yaa maalikal mulki yaa man jalla al xawaadir irham jamii al waraa. assalaamu ala ashrafil mursaliin sayyidina wa mawlaana Muhammad ibn Abdillah wa ala aalihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami raashidan murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara feddliwaat na xéewal yi nga xam ne moo nekk ci xaside yi ñuy tiim ci li ci ne ci ay xeeti njariñ ak ay daraja yoo xam ne kawe na jot. kawe na jotul Sëriñ Tuubaa loola kenn fu mu war a toll. fawqa danni wa danna xayri yaa adiman manni loolu Sëriñ Tuubaa kon loo xam ni kawe na jotul sëñ bi ndax sëñ bi dara daa fii su bëtal lépp lu mu ñaan suñu borom dañuy gis ne tuut mu ñaanal bu gën a kawe doole ba ñaan na ko ay mbir wax na itam yàlla jox na ko yoo xam ni yaakaaruma ne murit yi ñi nañ ko sax waxtaane ci ay mbir yu kawe. kon lépp lu kawe njortam yaa jaaxidal xatti ya fawqa danni kon li sëñ bi wax jot doy na sëkk. man de damay sant yàlla ci fekk gi ma fekk jataay bii jataay boo xam ne bu sell la bu barkeel la itam ñu def ko itam ci jamono yu sell. xam ngeen ne bis bii mooy bisu Ashura nga xam ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne woor ci bis bii day kafaara day far mboolem bakkaar yi nga defoon ci at mi yëpp. ginnaaw nag genn jaamu yàlla mooy far mboolem bakkaar yi nga def ci at mi kon ku ca boole yeneen i jaamu yàlla kooka la mu war a am kon yàlla rek ko xam. Sëriñ Tuubaa wax nañu ne ci la yàlla jéggale sunu maam Aadama ci la yàlla musale Seydina Muusa labale ca Firawna ak yu bare bari yoo xam ne sëñ bi wax na xaw na ci. kon bis bu rëy la bu ci mbokk yi tànnee jagleel ko di ci jàng xasida ca njël ba njël ga del si waat ci soo ba léegi noo ngi fi mbooloo mi ngeen gis kenn ku ne yor sa xasida di jàng ka jàngaat bu waxtu julli jotee ñu bàyyi lépp noddu julli delluwaat ci njàng mi. loolu bu ko yàlla nangoo man sikkuma sax ne réew yi ñu ne lii rekk moo ko téye réew yii ñu ne lii rekk moo ko téye jullit ñi itam fu waay ne te am jàmm barkeb lii ñu jàng fii rek moo la téye ndax waxtu ne ñoo leen di ñaanal ñoom jullit ñi waxtu ne ñoo ngi leen di fàttaliku jullit ñëpp kii jàng xasida yëmut rek ci boppam. dama romb léegi ci xasida gi bi ma koy jàng li suñu wax ne wasrif bi jaahil muntaqa lil umma igaasatan takfil ada wal xumma laysa li ummati nabi siwaaka yaa waaxidan akthasa li jadwaaka laka tawajjuhiya fi dal yowmi atlubu xayraka li xayri lqawmi wajjih li ummati nabi lmushafai salli alayhi mugniyan an midfai wal tugnihim bika an ilmaasi wal takfihim darara kulli aasi. kon jotaay la yoo xam ne buñ koy def yëmut ci ñi koy def rek waaye mbooloom jullit ñëpp ñi ngi leen di faggul aw yiw woo xam ne wu ñu nangu la. Sëriñ Tuubaa yàlla daa def léppam da koo nangu yaa man jamia xidami taqabbala la Sëriñ Tuubaa léppam suñu borom da ko nangu. léppi Sëriñ Tuubaa itam dafa dugg ci suñu borom kulli saara lillahi loolu la Sëriñ Tuubaa waxoon. léegi lay seetlu itam ci tawfeexi xasida gii moo fi jàng ne la sëñ boo waxoon ne dallani allahu ala muhammadi wa qaadani muhammadun li samadi mooy yàlla da ko tegtal sayidna muhammad alayhi salaatu wasalaam sayidna muhammad jàpp ci loxoom yóbbu ci suñu borom. loolu dama seetlu ne sëñ bi daa leeralaat ne lépp nag ci suñu borom la amee maanaam sayidna muhammad mi ngi ko wommat ci
sunu borom qaadani wa qaadani ilayka ya rabbi bika wa quttani bika lahu bi xubbika nga xam ne dara génn ci suñu borom maanaam suñu day mel ne Seydina Muhammad foofu deful dara ci kattanu boppam amul kattan foofu suñu borom moo am kattan lépp suñu borom bagage yi suñu borom doon jëfandikoo ci moom kon lépp day delluwaat ci suñu borom rek kon jataay yu am solo la jataay yu am solo la xam ngeen ne yonente bi moo wax ne man salla alayya marratan sallallahu alayhi biha asra ku julli ci man benn yoon yàlla dina julli ci yow fukki yoon moom la suñu di wax ne yaa man yaquudu li musallin marra alayhi ashran qad tuniru birra maanaam genn julli suñu borom ci benn jaam xajul ci jaam te boo jullee ci moom benn yoon yàlla julli ci yow fukki yoon seetlul jaalibatul maraqib nga xam ne gën jaa néew ñetti téeméeri salaatu ala nabi bi ngi ci ak lu mel ne muxaddamatul xidma bu mag bi nga xam ne juróom benn téeméeri salaatu mi ngi ci te gaa ñi liñ ko fi jàng nii moom gën jaa néew yaakaar naa junni yoon moom dana ko ëpp moom maanaam xéewal googu yi yàlla kese moo xam nu mu toll yàlla kese moo xam li ci ne te mbinum sëñ bi lépp day leer wajaal tawaali fii anwaaran te nuur man lépp day leeru kese koo xam ni noonu suñu borom bi mooy iblis ak i gaayam ñemewuñ ko duñ ko jege mukk daaqa mararata kitaabati la sëñ bi wax maanaam ñoom dañoo mos naqari sama mbind mi moo tax mënuñu ko jege te duñ ko jege mukk moo tax jataay yu am solo ngi nii boo ci toogee sa xel day dem ca la sëñ bi waxoon ne lam tansani rabbi wala ansaak walam tuwajjih lilladi yansaak loolu la sa xel dem mooy suñ borom suñ bi da wax ne ko yow mosoo ma fàtte waaye man it duma la fàtte mukk te ñi nga ma indil ñooñu kenn ku la ciy fàtte amul Sëñ Tuubaa waxoon na ne dana tabax binaa u dikri bay bi ngi ci nooru dara ni sharaatu baaniyan binaa a dikri danaa tabax njënnil tudd yàlla njënnil tudd yàlla nag mooy murid yi ni ñuy tudde yàlla wax dëgg yàlla yombul nga gis ko feneen ci àdduna bi yàlla nangu lépp te yàlla insha Allah dana nangu lépp ndax lépp dafa dugg ci ngërëmul yàlla Sëñ Tuubaa daa wax ne ilaa xattiyal baaqi yaquudu ridaahu yaquudu fil mudaari la mooy waxtu wu ne suñu borom di jël ngërëmam di ko sotti ci mbindam kon yàlla na dajeeg moom mbind mi nag ni ko sëñ bi junjee am na ci nañ jël mbind mi yépp mbind yi jëm ci xam-xam ñu di ko tërallu di ko jéem a xam di jëfe liñ suñ kem kattan ci sharia la nga xam ne jëm na nag ci tudd yàlla yi ñu di ko jàng suñ kem kattan lu mu gën a bari du wàññi dara yàlla yàlla noo nga lépp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu